Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 30 octobre lu mel ne rek jamono yi ñu bari rek li leen jaaxal mooy waxi Aly Ngouille Ndiaye moom mi di Aly Ngouille Ndiaye nekkoon fi rek jawriñ di ñu jéggoon l'intérieur moom mi di Aly Ngouille Ndiaye nekkoon fi ministre de l'intérieur moom mi di Aly Ngouille Ndiaye nag janoo bi nga xamante ne rek def na ko ak taskatu xibaar yi moom daal rek ma nga cay défendre Ousmane Sonko waaye it ma ngay xamle ne Ousmane Sonko rek dañ ko war a jox fii su parrainage bi mu doon loo xamante ne loxo daal dinay dar gémmiñ ci Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ne moo fi nekkoon ministre de l'intérieur lu Macky Sall rek bëgg jamono yooyu rek ci la daan dox tey jii moom moomu di Aly Ngouille Ndiaye moom rek moo mën a taxaw di défendre ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne rek nguurug Macky Sall gi ay weer rek moo ci des mu daal di jeex kon bokk mi ngoog Aly Ngouille Ndiaye dafa mel daal dinay mujjee dëddu ki nga xamante ne mooy Macky Sall daal commencé rek daal di défendre ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mi ngoog tey daal loolu la Aly Ngouille Ndiaye xëyee ginnaaw rek ba mu janoo ak taskatu xibaar yi moom daal ma ngay xam ne fii parrainage Ousmane Sonko bi rek dañ ko war a jox.